faslun li ab dog la fi amakiniha ci ay bérébam moom nangu ñaan al ijabatu ci la fi amakiniha fi daha ba dellu dog bi ci la ñuy waxe béréb yi nga xam ne boo fa nekkee di ñaan yàlla dana nangu ñaan nga insha allah amal amakinu ndaal béréb ya xaddu xulima xameef na min ha mu bokk ca ñoom waxtu tawaaf waxtu wër ga maanaam waxtu ngay wër waxtu nangu ñaan la waaye béréb ba ngay wëree itam mooy foofee ca kaaba ga ak béréb boobee ngay aw say tànk di wër béréb ba itam de béréb bu nangu ñaan su ma xindal multasami topp fu multasam la ñuy wooye multasam ba tey foofa la ca kaaba ga boo fa tolloo ba tey béréb bu nangu ñaan la ru'yatu bayti rabbina ak gis néew suñu borom ba alxaraam bari buñ ormaal maanaam saa yoo taxawee rek seen kaaba gi ak foo taxaw rek jàkkaarloo moom rek béréb boobee nga taxaw say boo daal di ñaan te xam ne béréb boobee nga taxaw di seen kaaba gi moom béréb bu nangu ñaan la bay nal jalaale tey ni ak diggante ñaari baati allahu fil an'am ci suratul an'am booy jàngul an'am dafa am ñaari allahu yu tase rusulullahi allahu a'lamu boo waxee rusulullahi ci njëkk ji nag nga taxaw foofu ñaan bala ngaa waxaat allahu a'lamu joojee nag waaw bi diggante woowu wax naa béréb bu nangu ñaan la yéen téer yi sax daañu fay defaale ñaan guy fay jàng bu la soobee ñaan nit ñu baax ñi ko daaxilul bayt ak biir kaaba ga maanaam biir kaaba ga ci bopp ba tey béréb bu nangu ñaan la waxinde zamsamin ak fa samsam xam nga samsam mooy teen ba waxtu wooy naan ndoxum samsam moom waxtu nangu ñaan la waaye boo tolloo ci béréb bu nga xam ne fa la samsam nekk itam béréb bu nangu ñaan la su ma safa topp safa almarwat ak marwa safa ak marwa lu ci nekk aw doj la dañuy dox seen diggante kon nag boo nekkee ci safa ak boo nekkee ci marwa fu ci nekk rek béréb bu nangu ñaan la waxanam na nga màgg almasha dox ba ngay dox seen diggante itam xamal ne da ngay dox diggante ñaari doj yi ba tey yaa ngi toll ci béréb bu nangu ñaan xalful maqaami ak fa gannaaw maqaamu ibrahim te ibrahima daan taxaw ba muy tabax kaaba gi fa gannaaw foofu te ñu koy jullee ñaar rakkay wër gi bu fekkee mënees na ko foofa itam béréb bu nangu ñaan la wa minan ak minan wa xarafaat ak xarafaat foo nekk ci minan ak foo nekk ci arafa rek xamal ni waxtu nangu ñaan la wa hakaza ni ki ni xoddat limeef na salaasul jamaraat yetti jamra am na ñetti béréb yu ñuy sànni ay jamra béréb yooyu nag foofa toll rek nga ñaan fa xamal ne béréb bu nangu ñaan la waaye nag bu dee ci yoonu maal dañuy wax ne jamra bu njëkk bi ak jamra bu ñaareel bi moom boo leen di sànni da nga fa taxaw ñaan te bëgg ñaan nga yàgg bu mel ne kuy jàng saaru baqara waaye jamra ñetteel bi moom boo ko sànnee doo fa taxaw di ñaan loolu la ñuy jàng moom ci fiqhu Maalik waa dut na nga limaale xunaa fii qubuural ambiyaa yi bàmmeeli yonante ya wa saalihil xalqi ak way baax yi mbindeef yi wala awliyaa yi ak wàlli yi ba tey nee na fu ñu denc ab yonante wala fu ñu denc waa ju baax rawantina wàlli yu béréb yooyu yëpp boo fa toogee nga ñaan xamal ne béréb boobu béréb bu nangu ñaan la mu ne booy jàng sax téereb sëñ bi Majmahun Nurayni andi na fa ñaan koo xam ne wax ne boo demee ci béréb bu waa ju baax boo ko fa ñaanee des na nangu ñaan nga